ñu limal leen doomi borom Touba yi ak kenn ku nekk fañ ko denc. juróomi doomi Serigne Touba ñoo nekk ci jumaa ji cheikh Mouhamadul Moustapha cheikh Mouhamadul Fadal cheikh Abdoul Khadir Mbacke cheikh Salihu Mbacke cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke. benn doomu Serigne Touba moo nekk Daaray Kamil cheikh Abdoul Ahad Mbacke. benn doomu borom Touba moo nekk ci buntu armel yi soxna May Mbacke Zuhra mooy soxna May Laylatul Xadar. benn doomu Serigne Touba moo nekk Daarul Minan muy cheikh Mouhamadul Bachir. benn doomu Serigne Touba moo nekk pencum Serigne Souhaïbou muy cheikh Souhaïbou Mbacke. fukki doomi Serigne Touba ak juróom-ñeent ñoo nekk ci biir armel yi nga xam ne ñoo nekk ci penku jumaa ji cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke di Serigne Baara cheikh Abdoulahi borom dër bi cheikh Ibrahima Mbacke cheikh Aboubacrin Mbacke cheikh Mouhamadoul Kabir Mbacke cheikh Abdou Samad Mbacke soxna Fatja Mbacke soxna Assu Gaawaan Mbacke soxna Mbeen Ngaabu Mbacke soxna Aminatu Mbacke soxna May al Kubra Mbacke soxna Mominatu Mbacke soxna Xadijatu Mbacke. soxna Xadija mi mook Sëñ Abdou Xaadir ñoo bokk waajuru jigéen. soxna Fatimatu Penda Buyo Mbacke soxna Muslimatu Mbacke soxna Mariama Kunta Mbacke soxna Ami Cheikh Mbacke soxna Jóob Mbacke soxna Fatimatu Mbacke. ñooy fukk ak juróom-ñeent yi nga xam ne ñoo nekk ci biir armeel yi nga xam ne moo nekk ci penku jumaa ji. fukki doomi Serigne Touba ak juróom ñoo nekk ndaam Daaru Alimul Xabiir cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbacke cheikh Mouhamadou Abdoulahi Mbacke cheikh Abdoul Mouhayminu Mbacke cheikh Abdoul Baaxi Mbacke cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbacke cheikh Aboubacrin Mbacke cheikh Amidoun Mbacke cheikh Mouhamadou Abdoulahi Mbacke cheikh Abdoul Khoudous Mbacke cheikh Mouhamadoul Kabir Mbacke soxna Aminatu Mbacke soxna Tahiratu Mbacke soxna Maymunatu Mbacke soxna Maskuratu Mbacke soxna Roqeetu Mbacke. mooy fukki doomi Serigne Touba ak juróom yi nekk ndaam ci benn barab lañ nekk ñoom ñëpp. fukki doomi Serigne Touba ak benn ñoo nekk Xuru Mbacke kenn rek moo ci beru fukk yi ñoo bokk benn barab buñ nekk ki beru mooy Serigne Abdou Salam Mbacke. ñi ci des nag fukk yi mooy cheikh Mamadou Abdoulahi Mbacke cheikh Abdou Jamil Mbacke cheikh Abdou Wahab Mbacke cheikh Abdoul Baaxi Mbacke soxna Aminatu Mbacke soxna Salimatu Mbacke soxna Mariama Mbacke soxna Muhsinatu Mbacke soxna Fatimatu Bintu Mbacke soxna Mariama Mbacke. ñeenti doomi Serigne Touba ñoo nekk Mbacke Bawal cheikh Mouhamadou Yeddaali Mbacke ma nga Njaayeen cheikh Mouhamadou Abdou Khadir Mbacke mi ngi ci barabu Serigne Boussoobe ci armeli Boussoobe yi cheikh Mouhamadoul Kabir Mbacke ak soxna Fatimatu Mbacke ñu ngi ci wetu stade bi. loolu nag xam naa ñu ngi koy jéggulu waaye foofu tal na sëriñ bi ganee jamono lañ wax moo tax sax njabootu Maamoor Jaara borom saam lu baree bari danañ faral di wax ne barabu fowukaay boobu dañ ko fa war a jële ndax dafa jege lool fi sëriñ bi ganee jamono kon ñoom foofa lañ nekk. benn doomu Serigne Touba moo nekk Mbàkke Kajoor boo xam ne gis nañ barabam muy soxna Astu Kajoor soxna Saynabu nag njortu nañ ne fa la nekk waaye leeruñu waaye ci doomi borom Touba yi la bokk. ñaari doomi Serigne Touba ñoo nekk Mbampuna nag mi ngi ci ginnaaw Ndulo soo jógee Mbàkke jëm Ndulo boo rombee Ndulo tuuti boo xoolee sa wetu càmmoñ da nga gis benn tableau buñ bind Mbampuna soo ko laajtee ñu won la ko foofa ñaari doomi borom Touba fa nekk muy soxna Umu Kalsum Mbàkke ak soxna Xadijatu Mbàkke soxna Xadija mi itam mook Cheikh Mamadul Basir ñoo bokk soxna Fatima du maam. benn doomu Serigne Touba moo nekk Kër Mandumbe nag ma ngi ci yoonu Louga dëkk bi ñuy wax Njaañ nag la nit ñi di gën a miin waaye boo fa demee danañ la won dëkk ba. benn doomu Serigne Touba moo fa nekk muy Cheikh Mouhamadou Abdoulahi. benn doomu Serigne Touba moo nekk Gédé Bousso muy soxna Maymunatu Mbàkke moom nag ku yàgg la ndax 1914 la gane jamono mook sëñ Abdou Lahad ñoo maase yaayam tam mi ngi tudd soxna Saynabu Mbàkke moom sëñ Mbàkke Kajoor moo ko jur. bi mu ganee jamono nag dafa fekkoon Serigne Touba sédde waay juróom wu jigéen sëñ Mbàkke Bousso muy càmmeñam mu dem fa nag gane ji ko mu wàcc fa liggéey ñu yëgal ko Serigne Touba Serigne bi wax ne nañ ko denc foofu ci Gédé ñu denc ko ci biir armeel ya donte barabam nag yombut la gis waaye ci biir armeel yi lañ ko denc ndax dafa yàgg lool muy soxna May. ñaari doomi Serigne Touba yi des muy Asan ak Ousseynou te ñu bari xamuñ leen moom itam jëlee naa ci kilifa gu baax a baax mu wax ma ne ñu ngi leen denc Fass Touré waaye loolu dafa jiitu géej gi
moo tax ñoom itam gis seeni barab yombut waaye foofa lañ nekk. lii mooy juróom benn fukki leeri Sëriñ Tuuba ak juróom benn yi nga xam ne def nañu ay gëstu yu leer a leer tudd seeni tur ba pare gis seeni barab. ñetti barab képp lañ ci gisul waaye juróom benn fukki barab ak ñett yépp ku ko bëgg a gis mën nañ la ko won. ñett rek lañ ci gisul muy barabu soxna Saynabu Mbàkke teewul nag ñu njortu ne ma nga Mbàkke Kajoor, barabu sëriñ Asan Mbàkke ak barabu sëriñ Useynu Mbàkke. jëlee nañ tam ci kilifa mu wax ne ña nga Faas Ture waaye dañoo yàgg moo tax bañ fa demee tam gisuñ leen waaye wér na ne ñoom ci njabootu sëriñ bi lañ bokk ndax waxoon naa léegi bayit wi nga xam ne ci la sëriñ Musaa Ka tudd seen waajur ba pare tuddaale leen bi ummi naa mañ tudde faati asana maynu useynu dellu maynu asana. te soxna faati asan Jóob moomu nga xam ne mooy seen waajur mooy waajuru sëriñ Baaxir Buso moom sëriñ Mbàkke Buso te soxna soosee am na ak sëriñ Mbàkke lu jege fukki bant ci gëstu yi nga xam ne def nañ ko. lii nag lu tax ñu def ko mooy sëriñ bi njabootam waruñoo réer, war nañoo fexe ba xam leen, war nañoo fexe tam ba tur yi ci gën a siiw nga xam ne murit yi am pësteef yépp te bëgg njabootu sëriñ bi ñu bari ci ñoom tudde nañ leen ay doom, mel ni Cheikh Mamadou Moussa, mel ni Cheikh Mamadou Fadal, mel ni sëriñ Saalix ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne toog nañu xalifa ak seeni jigéen ku mel ni soxna May, ku mel ni soxna Fadja, ñooñu nga xam ne xam nañ leen bu baax a baax. ñi nga xam ne xamuñ leen tam war nañoo fexe ba seeni tur sax fi ngir Sëriñ Tuubaa moom lépp lum laal day jëm kanam rek di jebbi di naat. bëgg guñ bëgg nag ñu fàttaliku doomi borom Tuubaa yi te xam seeni tur loolu moo tax ñu def téere bi tudde ko yoonu ziyaara barabu doomu borom Tuubaa yi. te Sëriñ Tuubaa loolu daf ko ñoroon ba tax mu wax ne zur man tuhibbu wa in zatat bika daaru wa xaale min dunihi sahlun wa awhaaru laa yamna annaka buxdun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. kon ki nga bëgg a ziyaare bu ay montagne doxoon sa distance ak moom tam war ngaa fexe ba jiim koo ziyaare. moo tax ñu defar téere bi tudde ko yoonu ziyaara barabu doomu borom Tuubaa. ñu ngi ñaan na képp ku tegtalu ci téere bi wala kàddu yi ba ziyaare doomi borom Tuubaa yi yàlla defal la njéggal te defal ñu ko ci seen barke ak barke moom sëriñ bi. am na tam ak ñaan guñ def ci téere bi goo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na képp ku may ñaanal nag ma jàngal ñaan goo gii moom Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam. leeral gi nga xam ne moom la ñuy mujj nag ci liggéey bi mooy fukki doomi Sëriñ Tuubaa ak juróom-ñeent ñoom ñoo am ay photo. kon li des ci njabootu sëriñ bi ñoom amuñ photo yuñ leen mën a xàmmee waaye fukk ak juróom-ñeent ci ñoom ñoo am photo. mooy Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, sëriñ Abdul Ahad, sëñ Abdul Xaadar, sëriñ Saaliw, sëñ Baara, Cheikh Mamadou Bachir, Cheikh Ibrahim, sëñ Soaybu, sëñ Abdou Samad, sëriñ Abdou Mbàkke mooy sañ borom dër bi, Cheikh Mamadou Murtada. mooy fukk ak ñaar ci góor ñi nga xam ne am nañ photo. juróom-ñaar ci jigéen ñi ñoo am photo muy soxna May Alkubra, soxna Moomi, soxna Mbenn Gaabu, soxna Musli, soxna Ami Cheikh, soxna May Suxra, soxna Astu Gaawaan. kon ñooñu ñoo ci am photo. bokk yi nag maa ngi ñaan képp koo xam ne jot na audio bi tey soppeeb Sëriñ Tuubaa wala muy soppeeb doomi borom Tuubaa yi maa ngi ñaan mu jàllale ko mbokkum taali bi ba mu jot ko ba su fekkee ne munta am téere bi tam ab noppam njabootu Sëriñ Tuubaa gépp dugg ci ndax loolu jàpp nañ ne mën naa jur texeeg àddina mën a jur texeeg àllaaxira. képp koo xam ne tam jot na audio bi te am lu muy sikki sàkka ci lim bi nu joxe wala tur yi su bëggee jokkoo ak ñun ngir yeneen leeral sunu woowee ci 77 874 39 00 wala mu wooñu ci 76 585 79 67